man xasida yi moo ma indi ci Sëñ Tuubaa damaa ubbi génn xasida fekk Sëñ Tuubaa ne yaa ahla barri yaa ahla bahri ujuli barri bahri shaqaay ma daw wuy si ko man xasida yi ñoo tax ma bëgg Sëñ Tuubaa damaa ubbi génn xasida gis Sëñ Tuubaa ne xulubu jumlati lazina aflahu yatawajjahat wa rabbil muslihu man xasida yi moo tax ma yaakaar Sëñ Tuubaa damaa ubbi génn xasida gis fa Sëriñ Tuubaa naan raja man bi yata'allaqa yura muhaqqiqan lima yasau lan yura yaakaaru ku ma yaakaar du tas man xasida yi moo tax may jox addiya Sëñ Tuubaa ak di ko liggéeyal ndax damaa ubbi xasida fekk ci tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati xasida moo tax may sant Sëñ Tuubaa ndax damaa ubbi xasida fekk ci nafaani wa biye yanfaul wara wala yaqaadu bi nabi suwara xasida moo tax lu ma am yéene ko Sëñ Tuubaa te lu ma ko defal xeeb ko ndax damaa ubbi xasida fekk ci waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu yàlla fajal aaje képp ku sax di ma liggéeyal te lépp lu mu soxla nga defal ko xasida moo tax ma xam ne yàlla kenn la gëm ko wóolu ko damaa ubbi xasida fekk ci shahidtu anna allah rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi xasida moo tax ma gën a xam ne ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bee la gën ndax damaa ubbi xasida fekk ci muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati sabata anna rabbana lam yuridi mislun lahu fa misluhu lam yaridi lahu ziyadatun lahu albaraa yowma alas walada shafaa huwa nabiyu wa rasulu wal xalilu wa huwa alxabibu wal imaamu wa dalilu xasida moo tax ma bëgg alquranul karim damaa ubbi xasida fekk ci huwa alkanzu wal kibritu wa zaadu li huna bihi tanta fi naarun gadan wa saburu xasida moo tax ma bëgg xulafaal arbaa damaa ubbi xasida fekk ci ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbuhu fa man yansahum fal manhu manhul muqataw xasida moo tax ma bëgg mbooleem saxaaba yi ndax damaa ubbi xasida fekk ci ala jumlatil ashaabi ridwaani rabbihim kama jaahadu man jaara bi sa kafuru man xasida moo tax ma bëgg képp ku dib jullit xasida moo tax ma bañ képp ku dib yëfar ndax damaa ubbi xasida fekk ci wax bi bil mu'mina bil imaani wal tubridil kaafira bil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya fa zaaka waza bil maali zul kifaaya man xasida moo tax képp ku yor tariixa ma respecté la te xam ne li nga yor ci yàlla la jëm damaa ubbi xasida fekk ci fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtab iskullum qadan ala sawaabi xasida moo tax képp ku làmmiñam gémmiñam gii di tudd laa ilaha illallah duma la masa noono damaa ubbi xasida fekk ci wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah li ma